nañu bàyyi xel yàlla doole ji leen yàlla jox jaamu leen ci yàlla dimbali ci jaamu yàlla yi bañ cee toroxal gor yi waaye yàlla jox la doole jox la kattan jox la alal pour nga dimbali jaam ñi nga téye ko di ci toroxal ay gor di ci tëj ay gor di ci suufeel ay gor doxul de te bés ngi ñëw lépp jeex kutibal mawtu ala al xalq fa kam falla min jam'in wa afna min duwal ayna namruusun wa kanaanun wa man malaka al arda wa walla wa azal ayna aadun ayna firawnu wa man rafa'a al ahraama man yasma'u yaqal ayna man saadu wa shaadu wa banaw halaka al kull falam tughni xulal bàyyi leen xel yàlla borom laamiya nee na dee ngi ñëw de nee na yàlla moo farataal dee ci jaam ñi kenn du ko échappe mu ne ñaata mbooloo la yàlla tas ñaata nguur la yàlla jeexal ana nguur yi puissance yu njëkk yu ngand yi nga xam ne jàppoon nañ ne ñenn ñi sax dañ leen a jiiñoon yàlla ndax puissance bu rëy bu jéggi dayoo ay mbooloo yoo xam ne force bi ñu amoon ñu takkatoo lépp yàlla tas ko fa kam falla min jam'in wa afna min duwal daal di commencé di lim ayna namruusun wa kanaanun ana namruus ilifoon addina ana kanaan ana ñin daan wax ne ñoo moom addina ñëpp dem nañu ana firawn ana thamud ana aadun ñëpp dem nañ ñoo daan yëkkati ay gratte-ciel ñëpp di leen yéem giñ leen lu ne ci addina ñëpp dem nañu tey ana sang yi ana ñi daan tabax sato yi ñëpp dee nañu tey te nee na lanu yoroon ci pouvoir ak ci puissance ak ci kattan jëriñu leen tus fa ñu tëdd tey ci seeni bàmmeel Firaaw naa ngi ci weer yi tëdd lan la ko puissance am ba jëriñ nguur ga mu yoroon lan la ko jëriñ tey dara ana aat seey na ana thamud seey na ana namrus ana kanaan seey nañu lii dafay jeex na rafet lii dafay jeex na rafet halakal kullu falam tughni xulal